bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ashrafi almursalin muhammad ibni abdillahi al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa baad. mbokki julit ñi ñu ngi ñëw rek di fàttali suñu bopp di ko fàttali suñu mbokki julit mooy nañ dellu si yàlla te bàyyi xel li nga xam ne moom la yonent yàlla ibrahim waxoon ne sama boroom su ma feebaree moom rek moo may faj. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina fekk na ñuy mocc mu ne woo leen ma seen mocckat bi mu mocc su moccee day si biir mocc gi lépp lu mu ci wax loo xamante ni amul baati bokkaale man ngeen koo jël waaye lépp lu si nekk lu am baati bokkaale da ngeen ko sànni sa àll. loolu li ñu ciy dégg mooy jullit bi mën naa faju de mën naa jël ay matuwaayam tamit su feebaree na faju waaye na faju wiin bu dëppook sharia boobu bu mu dugg mukk si bokkaale. su fekkente ne feebaragul wante mi ngi ragal feebar na jël ay matuwaayam waaye matuwaay yooyu muy jël yëpp na dëppoo ak njàng lii nu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndaxte seytaane léeg-léeg dafay profitoo si jamono joo xam ne da nga tiit mu dugal la si bokkaale. léeg-léeg dafay profitoo si jamono joo xam ne da nga ñàkk mu dugal la si bokkaale. léeg-léeg mu profitoo si aajo boo bëgg koo am jotagoo si mu dugal la si bokkaale ne la soo defee lii mucc soo defee lii am li nga bëgg nga ne ko nag yow seytaane xam naa say mbir julit dafa war a yeewu. léeg-léeg seytaane dikk la nag si nit ku baax nit ko xam da nga yaakaar si moom ak mbaax mu jaare fa dugal la ci bokkaale. lii nga xam ne moom la ñuy dégg ñu naan yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na ngeen tijji kaamil bi foyatee sootul baqara fooy par fooy di nga gis sama karaw soo jëlee karaw gi nga daat koy dugal ci ndox sangoo ko naan ko ku ko def bu fekkante ne feebar mi ngi si yow da nga wér bu nekkul woon si yow dootul nekk si yow. loolu dëppoowul ak njàng lii nu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla si jamonoom njabootam doon nañ feebar saxaaba yi seen njaboot dañ daan feebar yonent yàlla dana gis saxaaba boo xam daf koo bëgg lool kooku feebar yooyu yëpp jàngalewu ko waxu leen def leen nangam ak nangam. yonent yàlla daana mocc nit wala moom daana mocc boppam si ay mocc yoo xamante ni jàngale nañ ko si téere sunna yi. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam tëdd na feebar jibril ñëw mocc ko si sootul falaq ak sootul naas qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. bu fekkente ne gëm nañ yàlla dëgg-dëgg am yaqin suñ borom ak waxu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam si wax bi mu wax ne jël leen sootul falaq ak sootul naas di ko mocce seen bopp di ko def muslaay fama taawada mutaawidun bi mislihima kenn mënul muslaay gu gën a rëy sootul falaq yi ak sootul naas. boo gëmee loolu jàng sootul falaq ak sootul naas ëf ko sa loxo raay ko saw yaram te gëm yàlla loolu moo lay musal si kàttanu yàlla subhanahu wa taala. dan ne nit ki na faju waaye bu mu fajoo loo xamante ni yàlla dëgg bëgg ko lu lay dugal ci bokkaale. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale woon sa jamonoom ba muy dund képp ku ne gént naa la gént nga yonente bi mu wax la lu yuuteeg lam jàngale woon xamal ne ka gis du yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wante ab seytaane la. nit ñi nag dañoo jàpp ne fu ñu génte rek ab jëmm ne leen maa yonent bi rek dëgg la. ma ne seytaane day mënul jël jëmmu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wante seytaane mën naa jël jëmmu keneen ba pare ñëw ne la man la yonent yàlla nooy xamee ne moom la wala du moom. mooy bu la waxee loo xamante ni dëppoon ak lam doon jàngale sa jamonoom baax na waaye bu la waxee lu safaanoo ak lam jàngale sa jamonoom baaxul bu ko jël kan gis du moom. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam est-ce que feeñu na Omar ibnul Xattaab bi nga xamante ni peste muy mbas mi amoon Shaam ay saxaaba yu bari fa lañ faatu. Abu Ubayda nga xam ne mooy aminu hadihi l umma Abu Ubayda si boppam dafa faatu sa peste ba amoon sa Shaam. Muaad ibnu Jabalin fa la faatu ak yeneen saxaaba fa lañ faatu. Omar ibnul Xattaab ñëw bëgg a dugg Shaam ñu ne ko Omar taxawal Shaam dafa am peste boobu Omar mi ngi tollu sarx mu taxaw di diisoo ak mago saxaaba yi damay dugg wala du ma dugg. Abdurahman ibnu Awf ñëw ne ko yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na bu ab peste amee si ab bërëb ña fa nekkoon bu ñu génn ngir daw peste bi waaye ku fa duggul woon bu fa dugg. est-ce que foofu yombul woon rek yonent yàlla feeñu Omar
nekkoon nañ jël sama karaw sangoo ko ñëpp danañ wér waaye loolu amul waaye luñ def dañoo jël ay sabab yu dagan dañoo ñaan yàlla di ñaan di wéeru ci yàlla ba pare ñu bañ a dankaloo ñuy soriwante dem sa montagne ya ba yàlla teggi li nga xam ne mooy peste ba kon loolu mooy ñàngale bi gën a wér buy wax ne affaire karaw yi ak affaire we ak affaire bind si ay tànk ak ay bind si ay jëw ak ay kenn xamut yooyu yëpp xutuwaatu shaytaan ya ayyuha alladina amanu la tattabiu xutuwaati shaytaan yéen ñi gëm yàlla mooy leen jéego shaytaan yi ay pexe shaytaan wa man yattabi xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar képp ku topp jéego shaytaan li mu lay dugal mooy ñaawteef gu bon a bon ak loo xam ne musiba la kon su borom nee na falawla id jaahum ba'suna tadarra'u lu teewoon bi ma indee samaw ay lu tee bi ma indee aw ay mu fees dell ngeen jaaxle lu teewoon ngeen dellu si yàlla waaye nag walakin qasat qulubuhum seen xol dafa mujj wow ngeen bàyyi alquran seen xol dafa mujj wow ngeen bàyyi njàngale sunnatu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam topp njàngale yi ñeneen ñun xamul fu lu jóge wa zayyana lahum ash-shaytaanu ma kaanu yaamaluun shaytaane moo leen taaralal seen jëf ngeen foog ne lu baax la wante dara baaxul kon nañu dellu si yàlla fa firru ila allah inni lakum minhu nadirun mubin wala tajcalu maa allahi ilahan axara inni lakum minhu nadirun mubin ma ne nañ daw jëm si yàlla indi na avertisseur bi avertir nañ ne nañ wottu bokkaale bul wuutal yàlla moroom bu ñu jël loo xam ne yàlla defu ko sabab buy faje ñu jàpp day faj wa ida maridtu fa huwa yashfiin yàlla kese mooy faj nañuy saxoo ñaan yi yonent yàlla jàngale allahumma inni a'udhu bika min albaras wal jununi wal judham wa min sayyi al asqam di saxoo bismillahi alladi la yadurru ma'a ismi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiul alim di ko wax ñetti yoon boo jullee suba ak ñetti yoon boo jullee takkusaan di saxoo sootul ixlaas sootul falaq ak sootul naas boo jullee fajar ba pare nga wax ko ñetti yoon boo julee taksaan wax ko ñetti yoon booy tëdd nga wax ko ëf ko sa loxo raay ko sa yaram loolu day képp ko def yàlla mën na laa musal subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk